vidéo bi nag maa ngi koy jagleel suma xarit yi suma soppe yi ak képp koo xam ne yaa ngi may seetaan di ma bëggee man Ami Seen maa ngi laa wax jërë ngeen jëf kontaan naa waaw ndaxte depuis ca TikTok ba yéen ak maa seetaan di ma bëggee ba noonu laa ubbee nag YouTube channel ngeen ñëwati foofu tam support ma jàppale ma kon nag man maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen waaw te incha allah su weer bi dee itam bëgg naa dem Afrique waaye fi ma koy njëkkee nag mooy Sénégal waaw su ma fa demee daal incha allah ma bëgg suma hotel dallu enjoy happiness tempo waaw su ma fa jógee tam ma door a dem Banjul ma dem foofu tam relax happiness tempo enjoy suma holiday waaw ndax xoolal def dee baax soo liggéeyee ba at bi jee ba nga am sa semestre war ngaa tukki nga dem si sa dëkka dem xool sa mbokk yi dem xool sa dëkkandoor yi ak sa xarit yi enjoy sa bopp ñëwaat waaw ndax xoolal Europe bi si boppam moom moo yombut waaw te jamono bii nag sedda na fii sedda na de waaw kañ ndax ñun ñu ngi nii di dawale train yi di dawale boos yi di liggéey guddi di liggéey bëccëg liggéey bi métti na waaw métti na trop sa ak sedda bi waaye nag nañ leen gën a góorgóorlu ndax liggéey moom si jaamu yàlla la bokkam man nag moom saa yu ma liggéeyee incha allah ba ma am suma holiday dama dee bëgg a dem suma dëkka waaw ma dem relax enjoy wala tam ma dem si yeneen lifin yi si yeneen dëkka yi waaw man nag affaire yi tukki moom daf ma neex wax dëgg waaw man dama dee bëgg a ma liggéey su ma amee holiday rek ma daal di tukki su nekkul Afrique sax mu nekk ci biir Europe bi waaw ma dem dallu enjoy noppal yaram bi ndax ñun sonn nañ